xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD ci coowal deewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano am na ci ñaari xibaar yu daal di jëm ci audition bi nga xam ne moom lañ daan amal démb jëmale ko ci kii di Tarba Mbaye waaye tamit daal di am beneen xibaar bu daal di jëm ci convocation bi nga xam ne moom lañ daal di amal ci jëmm kii di Nabou Leye si li ni mel kii di Tarba Mbaye ginnaaw ba kii di Mamadou Lamine Diaw ñu gën koo xam ci turu Modou Lo génnoon daal di xamal enquêteurs yi que ne moom ak Nabou Leye seen loxo dañoo daal di laale waaye tamit dañoo daal di taxe ci coowal deewu Aziz Dabala ak Waly Gano loolee moom moo sababoon ginnaaw ba ko enquêteurs yi terewoon mu daal di génn ci réewu Sénégal ñu jébbaloon ko ak convocation ngir mu daal di ñëw daal di layoo jëmal ko ci xeetu tuuma yooyee kii di Mamadou Lamine Diaw jëloon daal di koy gàdd ci ndoddam waaye nag kii di Tarba Mbaye démb ginnaaw ba mu demee di daal di uy ci convocation boobee enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon a daal di déglu dañ koo daal di xamal que ne dañoo ibbi ay enquête te réquisition yi maanaam enquêtes yi nga xam ne moom lañ daal di ibbi jeexagul te li ni mel moom moo sababoon démb mënuñ ko woon a daal di déglu ndax enquête yépp lu ñu waroon a daal di amal jëmale ko ci jëmmam ci kàddu yi nga xam ne moom la kii di Mamadou Lamine Diaw daal di yëkkati jëmale ko ci jëmmam enquêteurs yi amaguñ ko woon loolee moom moo sabab kookee di Tarba Mbaye démb ñu bàyyi ko mu dem daal di ñibbi waaye tamit ginnaaw loolee kii di Nabou Leye mi nga xam ne kii di Mamadou Lamine Diaw ñu gën koo xam ci turu Modou Lo tudd na turam daal di wax que ne daal di nay laale waaye tamit daal di nay taxe ci coowal deewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano kookee tamit daal dinañ koy jébbal akub convocation jëmale ko si li ni mel ba suba kookee di Nabou Leye dina dem daal di uy yi waa dik jëmale ko ci deewal coowu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano ci fàttali rek kii di Nabou Leye jotoon nañ ko daal di teg loxo ci cooloolee ba daal di koy tëj lu tolloog 3 weer ci kaso bi après si lañ ko mayoon akub liberté provisoire waaye nag suba ooluwaat nañ ko ci kanam yoonu réewu Sénégal namm koo dégluwaat ci coowal deewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.